amee bori julli nga xam ne am na bori julli nga xam ne am na julli yoo xam ne daal fayu ko maanaam julleeku ko kooku maanaam dafay am yoo xam ne julli yoo xam ne dañ ko koy tere du ko mën a def am na ay julli naafila wala julli sunna yoo xam ne du ko mën a def ndax lan dafa amee bor waaw am gim am ay bori julli yoo xam ne farata la mu war koo fay moo tax am na naafila yoo xam ne wala ay julli sunna yoo xam ne bu ko bëggee def dañ naan ko déedéet أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu waat leen ziara leen baal wax baax baax di ñëwaat ak yéen ci téereb imam al akhdari ñuy ñëw ak yéen tey nag ci sunu bind fanweereel ak juróom benn insha allah muy 36e partie bi bu ko defee kon képp ku ñuy doog a jot ci jataay yi ngay abonné di aimer tey partagé dana tax njàngale mi gën a yaatu ñi ngi sant ñëpp it ci topp gi ñi topp lépp lu ci jub rek ñaan ko bokk sante ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu ko defee kon doon na jàngale ki nga xam ne dafa amee ay bori julli nam ko war a fayeek nam ca war a taxawe démb loolu la doon jàngale ci sunu leçon 35 bi kon loola lay continuer rek mu ne wal yasiru aju néew ja arba'u salawaatin mooy ñeenti julli fa danaa topp lu ko gën a suufee nee na xam nga daf laa waxoon ne bu dee nit ki dafa am ay bori julli te julli yooyee bariwul mooy yasiir la kon dafa war a julli yooyee ba pare doo ko julli gi teew maanaam par exemple tisbaar moo jot waaye man day démb julliwuma woon maanaam tàkkusaan julliwuma woon timis julliwuma woon gee julliwuma woon subak tay gii kon am naa ñeenti julli yoo xam ne julliwuma ko kon bala maa julli tisbaar yi tey jii doonte ne waxtu wi jot na tisbaar ji jot na nodd nañ waaye bala ma koo julli déedéet damay julli maanaam tàkkusaani démb jama waroon a julli te julli ma ko julli timisi démb julli gee démb julli subak tey doo ko julli tisbaar ji jot kon parce que lan maanaa li ma am ci bor dafa bëriwut ñeenti julli rek la wala lu ko gën a néew fa àddinaa mooy topp lu ko gën a néew wala ñetti julli la wala ñaar la wala benn julli la kon boobaa da nga koy julli moom julli yooyee ba pare moo xam benn la wala ñaar la wala ñett la wala ñeent la doo ko julli gi teew wa man kaanat ku nekk alayhi di ko war arba'u salawaatin ñeenti julli fa aqal la topp lu ko gën a néew sallaha na ko julli xablal xaadirati njëkk aji teew ji loolu mooy li ma doon wax léegi waaw koo xam ne am na boru ñeenti julli yu mu war a julli dégg nga maanaa ak julli koo xam ne mi ngi nii teew julleeku ko boru ñeenti julli yooyee mu am da koy fay ba pare dégg nga bu ko fayee ba pare doo ko julli gi teew kon koo xam ne dafa am xale yi ñoo ma doog léegi li ma doon wax jaxasoo voilà kon loolu moom waxoon na ko ku amee julli yu bëriwul moom danga koy fay ba pare doo ko julli gi teew wala xaraja ak doonte génn waxtu waxtoom ak doonte ne sax da nga ne bu ma fi nekkee kat di fay ñeentee balaa yegg maanaam kii bi jeex waxtu bi jeex teewul da nga koy fay ba pare de parce que jullee bëriwul ñeent la wala ñett la wala ñaar la wala benn la faaw nga fay ko ba pare doo ko julli gi teew waaye juusu dana dagan nag alqadaa u fay fi kulli waxtin ci bépp waxtu loolu lu am solo la mooy fay amut heure dégg nga fay amut heure maanaam daal julli gi waxtu wi jot na danga ko war a julli boo xoolee nag wala nga am ngànt ba waxtu woowee jeex julli googee saa yoo ko mënee fay danga ko war a fay amul heure nga xam ne danga naan damay xaar heure sàngam wala bis sàngam déedéet amul dañ gis koo xam ne julli da koy day faat julli au lieu mu dem ba mën koo fay au lieu mu fay ko mu dem di xaar geneen julli ñëw pour mu boole leen déedéet julli amul waxtu wuñ ko war a fay maanaam saa yoo ko mënee fay rek danga ko war a fay ca saasa waaw mook boroyam rek bor bi daal léegi maanaam lundi laa ko war a fay lundi passé na nga ne léegi damay bàyyiwaat ba lundi te mardi mën nga koo fay mardi da nga koy fay te doone kat
damay bàyyi ba beneen bis sàngam wala heure sàngam déedéet ndax lan yow lii dafa passé maanaam heure am dafa passé kon léegi yow saa yoo ko jekkoo rek da nga ko war a fay mais amul waxtu muy guddi muy bëccëg nag dégg nga wala yatanaffalu mu ne du sañ a naafila man ka nga xam ne alayhi war na ko alxadaawu fay ku ami bori naafila maanaam ku am bori julli kooku dañ koy tere naafila dégg nga loolu lu ñu xam la yow dangaa am bori julli yoo xam ne farata la nga bëgg a dem naafila ji ñu ne la ngay dem di naafila kay demal nga fayee ji ko farata waaw maanaam yow nooy amee bor ba pare di maye léegi nag dañ naan la ngay jël di ko maye ji demal nga fayee ko bor bi waaw mooy fii mooy lii rek maanaam farata la dafa war ci yow lële nag moom warut ci yow daf lay neex rek waaw léegi yow kay li nga xam ne daf laa war ba pare nga leb ko maa kay bala ngaa dem di def la warut fayal li la war ba pare wala yu salli du sañe julli ak duxaa yoor yoor wala xiyaama ramadan du cey gën a taxawaayu ramadan waaw jullig yoor yoor jullig sunna la dañ naan la yow léegi da ngaa ñëw di julli yoor yoor jullig yoor yoor du farata te am nga boru farata nga fay farata yi wala taxaw yi ñu taxaw ramadan maanaam naafila yi ñu naafila ci weeru koor nga am bori julli ba pare bëgg a ànd ak imaam di naafila ay naafila ñu di teeret li ngay naafila kay dama nga fay ko bori wala juusu du dagan it la ko ñeel ko illa safu ndare safa wal witru ak witr wal fajru ak fajar wal iidaanu ak ñaari iidi wal xusuufu ak muuruk weer wal istisqaaw ak baawu naan nee na am na nag julli yoo xam ne moom julli sunna la waaye teewul moom danañ ko ko may donte ne am na ay bori farata mooy safa ak witar waaw safa ak witar nee na danañ ko ko may mu def ko donte ne am na ay bori farata yu mu fay ñaar rakkaay fajar mooy ñaar rakkaay yi ngay julli avant julli suba danañ ko ko may donte ne am na ay bor ñaari julli iid yi mooy korite ak tabaski ñaar rakkaay yu ñuy julli moom it danañ ko ko may donte ne am na bori julli te xam nga yii mu lay wax nii yépp du farata bu dee dañoo jàpp weer wi liñ koy waxe ñun walla weer wi daa muuru loolu moom bu dee ñun ñi jàng fiq dañuy jàpp dañ koy tudde jàpp weer wi wala muurug weer wi xëy na muuru sax mooy gën a yanu maanaa ci science mooy gën a dëppoo baat bi ci jàpp weer wi loolu moom ñun wolof yi ñoo koy wax rek waaye demul noonu dégg nga boo jàngee ñuy def wàllu science dañuy wax loolu danañ la jàngal loolu nu muy demee voilà jant bi muuru wala weer wi muuru ndax weer wi dafay jële ak leer ci jant bi di ko sànni ci suuf si nga xam ne léegi suuf si weer wi daf koy wër jant bi boole di wër suuf si ak weer wi ñaar yépp léegi nag saa yoo xamee ne suuf si dafa dox diggante dafa làq weer wi leer ga muy jële ca jant ba bu boobaa dangay gis ne leeru bu weer wi day daal di dem ñu daal ne xusuuf am na waaw parce que weer wi amul leer bu dee suuf si dafa dox diggante ba jant bi rek bu boobaa leer googee muy jële ca jant ba di ko sànni ci kaw suuf leer googee daf koy daal di ñàkk dafay day lëndëm loolu moom la ñuy wax alxusuuf bu dee jant bi it contraire bi lay doon wal istisqaaw ak baawu naan bu dee baawu naan jullit baawu naan danañ ko ko may mooy bu dee dañoo maral li ñuy wax maanaam dañoo soxla taw daal ñu dem ñaan yàlla julli ñaar rakka pour ñaan yàlla mu taw loolu ñuy wax al istisqaa moom it bokk na ci yi nga xam ne danañ ko ko may ki nga xam ne kon dafa amee bori julli yoo xam ne farata la mu war ko fay yii daal lañ koy may mu julli ko waaye jiwsu dana dagan li ma ñeel ña nga xam ne alayhim war na leen alxadaawu fay an yu salloo ñu julli jamaatan mbooloo isastawat nim yemoon na salaatuhum seeni julli waaw nee na ñi nga xam ne dañoo nekk mbooloo ba pare ami bori julli nga xam ne ñoom seen julli ñoo ko bokkule bu leen neexee
mën nañoo julli julli mbooloo maanaam ñu jiital kenn mu jiite leen ñu fay seen bori julli yooyee waaye bu waa day fekk ñoom ñoo bokki bor waaw par exemple ñun daal juróom lañ ñun ñëpp kenn julliwu ci tey ci suba fajar bi ñi ngi ci maanaa tisbaar waa léegi tey ci suba day ñun kenn julliwut ci ñun juróom lañ bu ko defee kon buñ koy fay mën nañoo jël kenn ni ko jiiteel mu jiite ñu julli suba googu ñu fay ko parce que lan ñoo bokk waxtu wu ñuy fay mais bu doon kii dane man day julliwuma suba ci suba kii ne ko man de démb ci timis julliwuma kee na ko démb ci tisbaar de julliwuma ñoom duñ mën a ànd fay parce que lan dañoo bokkul lu ñuy fay waaw moo tax mu ne isastawat neem yamoona salaatuhum seeni julli faw ñoom ñu bokk lu ñuy fay ñu mën a jiital kenn mu jiitale waaw mën na see ku fàtte adadama limu la nga xam ne alayhi war na ko minal xadaay ci fay sàllaa na julli adadan ab lim boo xam ne laaya bu xaadu des maa waa ànd ak moom sakkun benn sik sàkk koo xam ne moom dafa am problème man ñaata julli laa war a fay moom julli yi mu faat daa xamul ñaata la moo xam bëri na moo xam néew la nag ndax benn julli laa war a fay wala ñaar la wala ñett la wala ñeent la wala fukk la wala ñaar fukk la man daal xamatuma boru julli yi ma am nu mu toll loolu kaala ñu ne ko ah da ngay julli da ngay fay di fay ba mu leer na la li fi mu toll nii li nga fay dafa ëpp waaye manqué wu waaw ngay fay rek nga xam ne saa yoo julli chaque jour daal na ngay fay di fay ba mu leer na la li ngay fay fi mu toll nii daa ëpp waaye manqué wul bu boobaa noonu nga koy lijjantee ndax lan yow xamatoo ban lim nga am ci ay bori julli gannaaw xamatoo loolu nag lii rek lañ la mën a wax maanaam yow fayal loo xam ne leer na la yow daal léegi dangaa leb nit ki nga ne daal xamatuma lu ñaata laa ko leb yow bu dee nit ka xamatoo moom it xamatut it lan la lebaloon ñaata la lebaloon yow fay ko loo xam ne leer na la lii moom dafa ëpp waaye manqué waaw bu dee julli noonu la ngay fay loo xam ne leer na la lii moom ëpp lay def waaye du manqué kon foofu la yem ci bunt boobu incha allah suñu bindu 37e day indi bunt bu am solo muy baabun fi sahwi bunt boo xam ne wàllu juum voilà boo juumee ci julli gis nga li muy bëri fi mu toll nii ci njuumte kese lay wax fi mu toll nii boo yokkee boo wàññee boo defee nii boo nangee noo koy lijjantee kon yàlla nañ ci suñu borom yóbbu ak jàmm ñu ci jàmm génn ci jàmm kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci doon ki ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu di leen ñaan ngeen wéy di abonné bu baax wéy di aimé vidéo yi bépp question buy ñëw it ci commentaire yi incha allah buñ ko gisee danañ ko tontu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.